mës ngeen a gis jënd karo ba pare am tuyaaba Wajaahidu ñoom ñoo fi doon collecteel xale ya ca daaray Kokki lu ñu dundee ñaari édition ci Grand Théâtre dajale ba am 1,89 milliard de francs CFA xaalis boobu du ñu dem rek dundee ko mu jeex dañ ciy tàmbale indi marchandise moo xam ne bu ngeen koy jënd day tax laaj bi dakk Wajaahidu dañu dem Espagne indil leen ay karo pour yéen ñiy tabax ngeen di jënd karo yi nga xam ne moom la Wajaahidu di jaay ngir ngeen mën a dundal dongo ya ca daaray Kokki kon léegi bu ngeen dee tabax bëgg lu baax lu rafet lu dëgër lu am garantie ci njëggu yóbbu ba pare am tuyaaba xam ngeen fi ngeen di dem suñu showroom mu ngi ci Diamniadio ngeen mën ñoo jot ci 77 637 84 97 wala 77 644 04 22. acca jërëjëf mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee rek ba tey ñoo ngi waat fii ci Fass te ku ne Fass na magi démb yi ku ne Fass ne kilifa yu baax yi tey nag dama am mbégte toog ak moom yàgg naa ko wax moom xam na loolu yàlla xam na loolu maa ngi naan ko yàkkamti naa toog ak yow ndax su may seetaan nongolo wala ma koy déglu may dégg mu naan nongo nga ne ko Baye Demba yooyu dafa am lu mu daan signifié tey fekk la Fass Ada Fass am ndam bi la duudu woowee léegi nga bàyyi lépp ñëw toog sa simplicité ñu di la si remercier waat encore une fois si sa jëmm di la ñaanal jàmm tawféex ak taysiir ak njaboot gi yëpp grand ñu ngi lay ziar di la ndokkeel bàyyi la nga nuy soppee ak am di jàmm mais maa ngi lay ziar bu baax di la dalal fii nga xam ne nag mooy xolu Fass di nuyu sama rak muy du borom oto yi fii ndax maak ñoom dañu yàgg lu yàgg lu ne rek dëgg la maa ngi nuyu Sénégal gépp di ci jiital nag samay waajur sama yaay ji aji daaro mbay di nuyu sama baay alaaji be 5 fen di leen wax naan ñoom fa nu tëdd yàlla na suuf oyof lool seen kaw ak ñan fa fekk yëpp di nuyu kilifa diina yëpp di la dalal nag di la wax ni ñëw nga fi nga war a ñëw ñi ngi ko dam waaj tey la sotti kon yàlla na jàmm yàgg fii sunu réew nag di la wax ni ñëw nga ndakaaru de ñëw nga ndakaaru ñëw nga Jal Jóob Sangomar ñëw nga ci fukki pénc yi ak ñaar ndax nag ki nga toogal mooy ndakaaru waaw ki nga toogal mooy sëtu seng-seng di doom ci seng-seng di rakk ci mbay jéey ku ne mbay jéey na bayti ma jigéen mboor ak aali ma jigéen mboor seng sekk ma jigéen mboor ki weey awa jaañ maa li bay màng ak jaxeeri bay màng seng-sengay sama maam Birëm Géey sama maam bu see sama maam lëg daawur mbay sama maam ñun ñooy baj géwal Ndakaaru gaay yi di ni bëggee nag ñu leen koy delloowaat ndax nag ñun amuñu lu dul Sénégal amuñu lu dul Fass Gueule Tapée Médina kulim juum ba cité avion géem a dëkk maa ngi nuyu ñëpp di la dalal bi am na solo wax na ko léegi mooy baj géwal Ndakaaru Njaay nee naa la émission yi kal yii day neex parce que yi aar day génn caf ko day génn solin day génn moom ba mu génn rek lépp aar la tey ñu fekk la ci gox bi comme ni nga ko waxee rek say rak wax nañ fi léegi ci Ada Fass mu am ndam ngeen bokk ci ñi ko dalal ci Fass mu nekk seen doom di seen jarbaat mu doon bëri bés bu mag nag waaye li gën a neex sénégalais yi mooy waa Fass ci communication bi ñu ñëw dépassé wuñu loolu nag ci mag ñi la tàmbali waaw nee naa la tey wax ju ñaaw jóge fi naam sax seen mbër dem bëre muy aada kon ñoom bu ñuy wax il faut ñu waxee ak cœur il faut ñu waxee ak du mën a sax dañuy waxee xol waaye lépp loo gis rek mbégte la ak bëgg seen doom bëgg seen mbër muy seen champion di Ada Fass mais loolu nag aada nag ni ñu ko jëlee ci ñoom Moustapha Guèye te Mbaye Guèye yow nee naa la tey écurie Fass boo ko déggee sama ndijaay ñoom ñoo sos écurie Fass muy boo déggee ñu naan faga 1 kooku sama ndijaay la ñu dëkk fii ci kër gi buntu kër ga boo fa dem dugg boo dem dugg ci kër gi da nga dem jàkkaarloog pono bi ci buntu kër gi ñoom fa lañ dem entraîné waaw sama papa Mbay doonoon ménageur Moustapha Guèye muy sama nijaay mu bokk sama yaay ndey ak baay Ada nag
day champion comme li ma koy wax rek démb bi ñu dajee dama ne ko la ma la waxoon yëpp def nga ko ndax moom daf may déglu ma koy conseillé naan ko Ada lenn rek moom laa bëgg boo simee ko ñu ne waaw te keroog war na ma loolu la ma ko waxoon ci téléphone lépp def na ko ci entraînement bi ci bëre bi ci conseil yi ma ko dem conseil yëpp ndax nag man bàyyi ma ko benn yoon tout le temps moom xam na man xam naa tout le temps maa ngi jokkoo ak moom bu mu nekkee lii la mu tontu ma na ma yow bëggal rek moom loolu rek la may wax bàyyi yow bëggal ma ne ko ñun lii lañ soxla ci yow entraîné ma ne ko nag yow commencé goo sax ne ko li ci kanam Ada da koy jëli waxal naa ko démb ma ne ko li ci kanam da nga koy jëli di ko félicité nag ci victoire bi nga xam ne tey moom la am ndax nag Eumeu Sène ki mi dajal day ndaanaan muy champion Eumeu di nit ku baax Eumeu Sène tey nee naa la bokk na ci mbër yoo xam ni damay gis ci moom champion Eumeu tey mënoo ko wax lu ñaaw si moom icône déedéet waaw moom mënoo ko wax lu ñaaw ndax ni muy jëfee Eumeu dafa baax Eumeu nit ku baax la mun nangoo bëre Ada nag Ada macha allah ci bëre bi moom it war na fa fulla war na fa jom kon waa Pikine beneen bi ma leen di dolli rek loo leen mën a jàpp Eumeu rek jàppaleen ko ndax nag champion la di ndaanaan nag 2 fois roi des arènes yombul de Pikine Eumeu dugal fu roi des arènes surtout Samba Xoyaan boobu yow xamoo ne Eumeu dañu bokk Eumeu 5-5 maamam la Eumeu dañu bokk xam nga tey loolu dafa rëy kon waa Pikine gën leen ko poussé waat te gën ko gunge ndax nag champion la di ndaanaan waaye kenn du Ada Fass mais balaa maa ñëwaat ci Ada Fass boobu dafa am loo insister léegi ci làmb te ñu xam làmb xam ne làmb doole dafa bokk ci làmb waaw insister nga si léegi ne ko Ada dama bëgg boo simee ko Sénégalais gis seen bopp ci làmb ci waaw pourquoi nga doon insister ci loolu waaw parce que man Ada dama ko jiitu ci làmb ndax man nee naa la man dama teel a dem làmb boobu maa ngi doon lu ndaw dem tungu ne moom laa dem gàddu Moustapha Guèye Iba Mar Diop bu Musaana jógee bu Musaana déparé fii Fass Iba Mar Tafa da dem tëb ci garabu pëftan yi Moustapha Guèye dem teg isel ba yéeg ñu naan fii lay génnee ñu leen naan Tafa Guèye fële lay génnee Tafa Guèye génnee je sandkus banque ba fële dem tëbee daawul woon jaar fi mbër yi dem jaar xam nga tey yooyu ay cosaan la Ada dama ko daan woo téléphone na ko Ada man li ma bëgg rek mooy ngay entraîner ndax kat say fans danoo soxla boo sumee ko rek ñu ne waaw ba mu ko xaw waxee xamul lu ma wax bàyyi mu ne ma yow bëggal ma ne ko Ada entraîner rek ndax mbër da nga war di entraîner mbër da nga war di teel a tëdd tey déglu conseil ñi la mag nga leen di jox bopp ndax nag mbër il faut muy am gétt te moom nag nee naa ko yow Jal Diop Sangomar bi nga woote du lu ndaw de di ko wax naan ko nag dañuy ñaan nag kilifa yëpp gën a jege suñu rakk ji comme ku si maire tey ku si mel ni tey monsieur le maire Bamba day nekk ci ginnaaw Ada ak ñeneen ñi muy tudd Abdou Aziz Paye moom it mu tudd ko ci bés bi loolu mooy affaire bi nee naa la yow ñëpp dinañ ñëw Mbaye Dieye mi ngi sa ginnaaw man Baye Demba maa ngi sa ginnaaw Abou Guèye day ñëw am sata fay di sama xarit dina ciy jàpp mu Njaay Siise moom it dañ ko ciy woo ndax Ada nee naa la yow Ada mooy Ndakaaru Mohamed Diagne di doom te grand Serigne de Dakar kooku sama baay moo doon tuusal baayam ba tey wëllëre boobu di dox
nee naa la yow incha allah ca kaw ca kanam rek yow li ñu soxla ci yow mooy del entraîner rek waaw yow daal nekk ci rek. li si des di ngeen ko res. waaw li si des yëpp dinañ ko res ndax nag maam nangul na ko de maam lëg daawur nangul na ko de ndax keroog dafa am fu mu nekk dinaa ko wax dafa am ci kilifa bu mu ne jouru combat Sa Thiès ak Modou Lo di waxaat Modou Lo ne ko tamit àdduna nii la ndax moom it ak grande nangul ko jox Sa Thiès sens ba Sa Thiès moom it am ci moom ndam ñu koy félicité moom it bu baax mu woo ma na ma bàyyi dafa am fu ma nekk góor gi na ko paas ma bàyyi demba aada jox ma ko téléphone na ma wuyul mu ne ma yéen lan lañ leen di bàkkee ma ne ko ñun waa Seng-Seng kay ma ko suusal la ñuy bàkkee waaye nag rabu ndakaaru lëg daawur mbay subay maay ma yu mbay sas ma ne ko war a zaat gi daat ki zaat ki daget gi zaat ma ne ko war a zaat gi daat wuraat gi zaat wuraat ki zaget gi zaan paa bi na ma jërëjëf bëgg rek da ngeen di bëgg rek waaw keroog ba mu nekk ci góor gi aada paas ma ko góor gi na ma yéen da ngeen di bëgg rek te aada day bëgg rek li ci kanam nee naa dañ koy jëli ragaluñu loolu. mais loolu daal li nga bàkk léegi loolu rabbee ko moom wala. waaw kooku rabbee ko moom. allahu ndax lëg daawur nee naa la sama maam la dajal keroog ba mu génnee fii ci Soumbédioune da ko woo Seng-Seng mu tourné mu ne ko kaay nga mëq suusal wax ko nag ay tegtal na ko nag yaay baj géwal ndakaaru xam nga nee naa la tey téléphone ba mu amulee sabar moo dem yëgle nee naa la ñun li ñu yor du ay caaxaan te sunu sabar yi ñu yor dañ ko fonk der bi dimb la geleñ gi sump geleñu daxaar mi ngi ci bëy bi di yëfi jinne ak li ko wër yëpp kon nee la ñun li ni moom ñun xam nañ ko waaw moo tax ma ne la ñun duñu jën cuune du ngeen kañ cuune déedéet du ñu kañ cuune foofu la ñuy waajal xaw a daanele ndax dafa nekk ci yoon waaye lu mënta ñàkk foog mu am waaye lu ñëpp xam du xam-xam seen diggante ak Sa Thiès coow li bari na garab foog nga daanelee foofu taxaw naag taxawul yëg naa ko fii seen diggante ak Sa Thiès naka ngeen koy waajee su dee taxaw na nag yow loolu mais combat royal la mais loolu yoon la Sa Thiès ak aada ndakaaru jël Jóob Sangomar loolu yoon la te bis bu jotee dinañ xam ni ndakaaru am nañu bés dinañ ko gunge fi ñu war a jaar ak moom dinañ fa jaar ak moom incha allah loolu kenn na taxaw rek loolu kenn mooy géej gi am na ndox loolu mooy géej gi am na ndox xam nga jën mi ngi ci biir géej saful xorom waaw jën mi ngi ci biir géej saful xorom waaye bu génnee géej ñun dinañ ko xorom loolu nag wax la lii de challenge bu bees la waaw gars yi nga ne lan gara dama ne jën walaay wax na dëgg jën a ngi ci biir géej saful xorom waaye bu génnee géej dinañ ko xorom ba mu saf kon Ada Fass daal mbër bu mu am nii dana la xorom nga bëgg a wax maa la ko wax xorom ba mu saf rek saf garab bu bara gars yi amoon nañu mbégte nee naa leen jëmm ji toog ak moom am na lu bari lu mu ñu yokk kontaan nañu bu baax fekk la fii nga xamante ni mooy sa fief defe naa ni wax sa mbaax waaye du yàq dara si sa mbaax déedéet defe naa ni jëmm ji may wax ak deretam tuuru moo gënal drapeau am di cóobu fii mu ne ku ñu respecté la ku ñu jox cër la ku waa Fass bëgg la Médina Gueule Tapée ku waa Sénégal bëgg la ku waa Ndakaaru bëgg la bàyyi ñu bàyyi la nga tàggoo rek gars yi kontaan nañu waaw maa gën a kontaan nag di leen ñaanal seen suite bii doon télé bu mag a mag maa ngi leen koy ñaanal te li may ñaan nag sama xol laa ko jëlee ndax nag neexul ba neexul mais kenn du yéen déggoo ma ne liñ dem jël ñu dem toog une semaine di xaar image mais yéen da ngeen jël léegi liggéey ko ci anam yu rafet
génnee ko léegi ca kaw ca kanam te nag yaa ngi ci yoon maa ngi lay suivre fi nga ne teg fa sa loxo waaye kenn du sa gaay yi ñoom lu non wuy ma kenn du yéen nee naa ñu ne yéen a far ña ngay nodd jërëjëf Baye jërëjëf. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.